أعوذ بالله الرحيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة منه تعالى وبركاته mbooloo maa ngi leen di nuyu kenn ku dafa nekk fekk naa ko fa njëkk ko wax wa aleykum salaam bismillah ndax yéen ñëw nuyu si ma fay naa leen dalal naa leen waxtaan wi nag man may nuyoo kon maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu képp ku fi teew maa ngi ndokkel képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah képp koo xam ne yaa ngi wax laa ilaha illa allah muhammadan rasulullah maa ngi lay ndokkel ci bisi mawlid rasulillah sallallahu alayhi wa sallam maa ngi jiite ci ndokkel boobu al ulama borom xam-xam yi Seydi Alaaji Omar Ndaw xalifatu rasulullah xutbu xawsu daf ñu wax ne taxsimu ahlil ilmi lil alimi wa lil habibi ahmad al karimi mu ne yàlla moo jiital borom xam-xam yi kon képp kuy wax wala ngay jëf jëm ci xeer bi na nga jiital borom xam-xam yi kon maa ngi jiital ci nuyoo bi borom xam-xam yi di leen ndokkeel ci guddi wala ci bisu juddu muhammadu rasulullah waaye ci biir mu borom xam-xam yi da ngay seet ñi nga xam ne ñu dañ nekk al ulama al amilin ñi xam te jëfoo li ñu xam ndax ñu ñoo raw ñu xam ni ki bu xamoo te jëfut ki xam te jëfoo moo la raw si la jamono day wax ne mu ne wal ilmu laysa saatuhu maqsuuda niyatu istimalihi mahmuda mu ne xam-xam jëmmi xam-xam taxul ñu ne xam-xam dëgg-dëgg mu ngi xam ba pare te jëfoo li nga xam kon ndokke naa borom xam-xam yi maa ngay jiital ci ñoom ñi xam te jëfoo li ñu xam ñoom itam am na benn groupe bu leen jiite maa ngi jiital ñooy ñaan mooy ñi xam te jëfoo li ñu xam te sellal ko almuxlisina kon nuyu naa ulama nuyu naa amilin nuyu naa muxlisin nuyu naa jullit ñëpp yéen ñëpp maa ngi ndokkal ci bis bii bis bi xam ne moo gën ci xëy moo gën ci guddi yëpp wa tafaqal qurun turran ana mawliduhu xayru layaali si daa jamono moo ko wax mu ne juddu Seydina Muhammad xayru layaali guddi goo yaakaar xiw guddi gii moo gën guddi googa mooy guddi gi nga xam ne sang bindee fi Muhammadu rasulullahi ci la juddu mbooloo mi li ñu bëgg a waxtaanee benn bëyit rek la benn wëyu képp ci yawaqit laaw leneen lu mu rek woy walaay saraa waaye woyu képp moom a tax a jox ban woy la si daa jëmoon ndaw borom yawaqit borom or bi borom jamaa bi sëriñ si xam téere bii mooy buuru téere yi mooy al yawaqit fara wax na ne wax fi lana nafsa ndax ku ndaa jàllo wal hawa wasa xadudin wasalimin aya xaafidu yallaahu xafdu luxatan lay njëkk firi la muy xafdu xafada xafdan bi maanaam an xassa waxatta xafdu mooy allahu akbar aku ndaa jàllo yàlla ñu yàlla fayal si daa jëmoon ndaw mun yàlla wax fit lana bësal ñu notal ñu mu ne lan mu ne naf sa bakkan ak lan wal hawa ak lan wasa xadabin ak lan wasaali ñu lan mu indi nafs ci dooma lan mooy nafs bi maanaam nafs lu mu ci naan mooy shahwa wax fi naa bu dee nafs shahwata suyula li naas hubbu hubbu shahawaat shahwa boobu la suñu mën a bëgg a not
parce que seytaane dafa am ñetti bunt yu mu dégg doomu aadama ñett yëpp Seydi Hadji Omar Ndaw fatt na ko bi maanaam Sëñ Omar Ndaw taalibeem seytaane mënu ci moom dara moo tax mu wax fit bu dee seytaane tànk lay ñëwee wax fit dammal tànk yi ñu ne waaw mu ne seytaane dafay bu dee fay naaw wax fit buddil mbagg yi wax dunq yi mbagg yi laa wax waaw bu dee day naaw wax fit buddil mbagg yi bu dee day dox wax fit dammal tànk yi bu dee day raam wax fit tojal biir bi wax fit bi maanaam éliminer seytaane complètement wa am na solo man ndakunda jàllo wa iblisan wusum la toxo xanten bi naa seytaan du jege mborom Alaaji Omar Ndaw déedéet ñimiwu ko dafa na seytaane moo ragal Alaaji Omar Ndaw ba ragal njabootam wam na tereel wam na dëppal wam na delloxal seytaane iblisal wasum ratoor iblis ak abalisi képp ko andi iblis rek dëpp ko toroxal ko tourné ko nañu sori xanten bi na yaa maa neexo loolu la wax de moo tax mu ne wax fi la naa bësal ñu seytaane ñu ne seytaane dafa am tànk mu ne waa mu ne ko damal tànk yi bu mag si ñu ne day naa mu ne fuqal mbagg yi fuqal mbagg yi fa bëri pexe xam nga day ram tojal biir bi mu paralysé na tëdd bu mag si ñun bëgg dama ne seytaane ñetti buntu lay duggee doomu aadama ñetti buntu yëpp Sëñ Omar Ndaw fatt na ko shahwa ghadab hawa shahwa mooy yasul insana saliman li nafsihi mooy shahwa seytaan dafa lay fexe ba nga tooñ sa bopp ba nga def bàkkaar bu mag bàkkaar boo xam yow képp ci lay dal loolu mooy shahwa loolu musul loolu Sëñ Omar Ndaw musuluñ ci loolu mooy shahwa ghadab mooy yasul insana saliman li xayri yi seytaan dafay fexe ba nga tooñ sa morom da ngeen li may wax bii dafay fexe ba nga tooñ sa bopp bii mu fexe ba nga tooñ sa morom bële mu fexe ba nga tooñ sa borom ñett yi la seytaan dugg ci doomu aadama as-shahwa wal ghadab wal hawa fa bi shahwati yasuru insana saliman li nafsihi wa bi ghadabi yasuru insana saliman li khayrihi wa bil hawa yasuru insana yatahadda sulmu ila hadrati subhanahu wa ta'ala ñetti mbir la yaa ngi dégg la may wax ñetti buntu la seytaane duggee doomu aadama yëpp Sëñ Omar Ndaw puus na ko bii day ñëw pour yàqal yow kenn bii mu ñëw fexe ba nga yàqal sa morom bii mu ñëw ba fexe ba nga tooñ sa borom nafs hawa kadab mooy ñetti bunt yi ma delloo gannaaw shahwa dafa ànd ak ñaari jikko ghadab ànd ak ñaari jikko hawa ànd ak ñaari jikko allahu akbar mu nekk juróom benn jikko yëpp Sëñ Omar Ndaw musuluñ ci bu dee shahwa mooy al buxlu wala xirs nay ak xër Alaaji Omar Ndaw mucc na ci loolu yoonu seytaane la yaa ngi dégg mu naan tahir yadaya aya rahmaanu min sharafin wal buxli allahu akbar wal buxli Alaaji Omar Ndaw du nay yoonu seytaane la wal buxli wal faqri yaa mubdiu yàlla benn ba mooy ghadab ñaari jikko la am mooy al kibru wal hirs al kibru wal ujbu kay sax way deka min kibrin wa min hasadin mooy kibru bi yàlla mosul ñu kibru ci mbooloo Alaaji Omar Ndaw ujbu yaa ngi dégg mu naan hasin libaasi bila ujbin donc ndaa jàllo wala hasadin muqaddiman siriti man yabaqit laaju ma ko kenn déglu ma pirim kenn laaju ma ko kenn dama ko xam di ko firi kenn laa nga laaju hasin libaasi bila ujbin wala hasadin muqaddiman siriti yàllaahu yàllaahu comme si Alaaji Omar Ndaw juróom benn jikko yëpp mosul ñu ci te nañ seytaane de dégg naa ñu waxtaana ñu ne borom Daaru Rilwaan ñu ni moom la ñu ni wax na ko nag Touré tëgg seytaane
foog naa moom la ko njëkk a wax lu laa foog de man ndax ba nga ko waxee yàgg na waaye tëggoogu nag mboolem Alaaji Mandaw yëpp tëriñ seytaane ñëpp ku të du kenn ñëpp ku të ñëpp wam na suluman wa iblisan wa sumrato hanjan bina dugal na ñëpp képp ku yaakaar Alaaji Mandaw tëggal seytaan la seytaan mënu ci yow dara tous la mënu ci yow waaw moo tax suñu allahu akbar suñu baay ju baax ji sell ji jàmbaar ji Alaaji Ili waxta Dramé ca Busra yàlla yaa yokk leeram te sàmm njabootam wax ne ndaw ndax ko day jàlloo mu ne ko ndaw mu ne ko yow ndaw mu laa fay de déedéet gisuñu yow ku la mën a fay ndaw yow nga mën ñu sa mbaax waaye ñun mënu laa fay ndaw Dramé mu ne man képp ku jëriñ ci man yaa tax ku ma jëriñ yaa tax dinañ jógee ci man jëm ci keneen yaa tax ba jógee fenn jëm ci man yaa tax moom moo ko waaye loolu ñëpp ko wax taalibe bi yëpp wax ni loolu comme si Alaaji Mandaw suñ baa ji segre borom baatin si di Alaaji Ili Cissé yan yàlla yokk leeram wax na xudu bi de mu fankalaay ci kanam sukk ci kanamam ndax ko daa jàlloo ko mu sëriñ si mooy sëriñ si de ñoom xam nañ ko bëgg ni góoroon ne ko yaakaar nañ ko mu sukk ci kanam si di Alaaji Mandaw mu ne ko àndaw yow kay koo def ci xolom te siixul loolee kenn dana xam ne yaay waaja Alaaji Mandaw bëggul seexaale nëbb ko moom dong nga seet ba xam mu ne ko ndaw jàppal ni mu la bëggee waaye bul jàpp sama jëf ji loolu ma tekki mu sëriñ kenn mënu ko fay bëgg rek kon wax ji dafa dëppoo waxee Alaaji Ili waxta Dramé ji ñoom kenn mënu ci fay Alaaji Mandaw taalibe bi dafay sëriñam mënu ko Sidna Aliyu mooy baabu maarif xeetu Seydina Muhammad yëpp Aliyu mu jëpp xam-xam Aliyu moo raw kur Seydina Muhammad Aliyu la raw Aliyu moo ne ana abdun man jaam laa ñu ne kan mu ne liman xarafani liman alamini xarafan waahidan képp ku ma xamal benn xaraf mu ne sa jaam laa benn xaraf képp la wax benn xaraf su ma neexee def ma jaam bu la neexee goreel ma bu la neexee jaay ma waaye si Mandaw fi mu jaay la gay na pour benn xaraf de xamal na leen de sant leen de naan na leen faydu Seydina Muhammad faydu yonent bi la naanal gaayam yi Sëñ Mandaw mooy borom faydu lan waar ku ne laaj faydu lan waar ku ko moom waxal Alaaji Mandaw moo ko moom moo wax ne waarin ne fayda an waarin yàlla wam na fayda lan waar woon baax ak fu muy balee ballu waaye faydu Seydina Muhammad Alaaji Mandaw yàlla jox ma wan na faydu bi fu may balee wan na ko ñu ne ko fu may balee sëñ bi mu ne maa xiran diina woo jëmm ji nga xam ne diina moo mujj ñëw mooy diina Seydina Muhammad kon fayda lan waar mu ngi balee ci Seydina Muhammad kooku mooy yonent yàlla bi de amul benn yonent bu ñëw gannaawam wax na ko ci xëyoomu asatuhu jaami'an lil xalqi kullihim ila qiyamati am na ñetti asata asatu jaami'an wal hukmu multamisun badri salaat wax na ko de wax na ñetti asata ci téere bi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xaatimu nabiyyiina amul benn yonent bu ñëw gannaaw Muhammadu rasulullah yonent bi nee na jamono ngi ñëw fanweeri fenkat man hadis laay wax de hadis bi laay wax salaasuuna kazzaabuuna kulluhum yasamu anhu nabi laa nabiyya ba'di yonent bi ne jamono ñëw fanweeri fenkat fanweeri fenkat kazzaabuuna kenn ko gën a wax ne maa di yonent dañuy fen man ni xaatimi nabiyyiina man la gannaaw man yonent amutu wilaaya xam ne waaye nu boo jeex na moo tax mu ne salaasuuna kazzaabuuna kulluhum yasamu anhu nabi mu ne laa nabiyya ba'di man mii la du keneen moo tax Alaaji Mandaw arsaltu jaami'an lil xalqi kullihim ilaa qiyaamati wax na ko ci waarisu arsaltu waarisan kulla ahibati samdal xalaayiq loolu wax ci waarisu mu ne yàlla yaa yónni yonent bi mu doon bépp yonent moo nekk ci bunt bi waarisan tëj na bunt bi kulla ahibati gis nañ dem ne moo nekk ci bunt bi kulla ahibati kooku kay samdal xalaayiq moo jëntal mi def yi mooy Seydina Muhammad kooku nag mën naa la faydu Alaaji Mandaw mu ne waari nii wan ma yow yàlla fayda an waarin fayda lan waar ba man baax fa may balee ñu ne ko fan la Sëñ Mandaw mu ne moo xiran diina woo jëm ñi nga xam ne diina moo fi mujj mu diina sariyaatu muhammadiya kooku fayda lan waar foo lay balee faydu jëmm ji faydu xol bi faydu ruuh ji lépp mu ci Alaaji Mandaw
faydu jëmmi Seydina Muhammad sotteeku ci jëmmi Alaaji Omar Ndaw faydu xolob yonent bi sallallahu alayhi wasallam sotteeku ci xolob Alaaji Omar Ndaw faydu ruuhu yonent bi sotteeku ci xolob Seydi Alaaji Omar Ndaw loolu nag waarat yi saata ahmadin bila hujabin saatal maqaamaat loolu wax de mu ne gis gi mu gis yonent bi dafa sax dama dëkk ak moom wax naa ko fii daaw man leen mbaar mi de yonent bi miin na ko de miin na Daaru Salaam de miin na mbedd yi de moom Seydina Muhammad loolu wax de mu ne la sax xanaa laahu mulaqata nabi bi juudihi wa fadlihi mustawhibi fi kulli lahsatin min al-lahsat wa kulli haalatin min al-haalaat loolu wax yàlla de mu ne yàlla may na ma chance may na ma war sa man Sëñ Omar Ndaw ñu ne ko ban chance mu ne mulaqata nabi nii mag Seydina mu nii mulaqata nabi ma daje Seydina Muhammad ñu ne ko ñaata mu ne fi kulli lahsa lahsa bu ne lahsa mu gën a daaw seconde mu gën a daaw seconde su ma bëgg du tàggale ko jëmmi Seydina Muhammad kon ñun ti moo ko jox fayda lan waar nandal ko wan ko fale mu ne adduna naa fayda dégg nga fayda anwaari bu qurbatana muqaddiman kasfana yàllaahu fii def ne wan na ko fii mu ne na mat sëkk nag nga mat adduna la naa fayda anwaari wa qurbatana ak sa rëkk ci yow sa rëkk ci Seydina Muhammad alaa yow na mu ne digg sama digg yonent bi kenn ko ci kenn bu qurbatana muqaddiman kasfana yàllaahu ñu ne Sëñ Omar Ndaw yàlla wala la fayda yonent bi mu ne waaw mu ne nga ne man na mu ne man na bëri na lay wax yaa baasa sa faydi wala yu baatu yaa amali kasir le naa fayda sotti ñu ko nañu gis nañu sotti nañu ko nandal yaa ngi dégg mu naan wala timida walam tës ci basa irina min bahri noori naan na fayda yonent bi mu Alaaji Omar Ndaw gis na fayda yonent bi mu Alaaji Omar Ndaw sotti na ko fayda Seydina Muhammad fayda boobu nag moo noon nanal gaa yi ñu fees teg taalibeem yëpp naan nañ fayda lan maa képp ku xam Alaaji Omar Ndaw xam ko xaqiqatan da nga naan fayda Seydina Muhammad ko mooy suñu sëriñ mooy seexu jamaati taalibe yi ne seen xel dal amul benn sëriñ benn baxuma kenn lay dinu bi benn sëriñ benn sëriñ amul lenn leen ndamoo sa taale bi dara ko bàkke ci mbaax lu Seydina Alaaji Omar Ndaw jot na ma xaw ma du benn ma xaw baxuma benn sëriñ bu fi mën a ne looy mënta bàkkoo sa taale bi nag yaa ko moom jëlal d'accord nañ ko waaye suñu waay jot na ko bu yàgg xutbu salaam si Alaaji Omar Ndaw moo wax ne woote ni jox ma kulla say in ku te tuuri sooxee ba dëgg xor yaa sëñ yooyu laaw jot na ko de wax naa ne mën naa la fayda yonent bi Alaaji Omar Ndaw jot na maqaama xidma Rasulullaah de Alaaji Omar Ndaw jëwriñ yonent bi la wax na ko de mu ne man damaa lëggeel Seydina Muhammad wax dil naa xutbul muxtaarin wa xidmatahu kon jot na xidma bi jot na fayda bi jot na lu kenn jotul moom Sëñ Omar Ndaw lëggeel na nekk na ci booy limu jëwriñ yonent bi boole ci Alaaji Omar Ndaw sooy lim boo ko ci boolewut manqué nga matut boole ko ci la bokk ñu liggéey Seydina Muhammad Alaaji Omar Ndaw ci la bokk moo ne waqdi lanaa qurbal muxtaarin wa xidmatahu xidma mooy lan lëggeel Seydina Muhammad fa la mu ne wax na ni baasita li yeddi mun bas yaxdimu xillaka wax na ko ñaari yoon ci téere bi ma ne wax na lu kenn waxu xam nga dafa fii def ne jëwriñ yonent bi laa fu ne ma jëwriñ yàlla laa déglu leen asli wuddika duniyaawu musa xaadimata rabbi fii def ne xaadima rasul fu ne mu ne xaadimata rabbi kan lay rëbbu allahu subhanahu wa taala kon ma xam léegi Alaaji Omar Ndaw jot na mooy suñu sëriñ dégg nga de mooy suñu seexu mooy suñu wasila moo nekk jigéen suñu borom seexu jamaati la kutbu rabbaani la borom jamono la moom Seydi Alaaji Omar Ndaw ku ko bëgg rek taxe xol bu Alaaji Omar Ndaw ne dana taxe sant leen yàlla yéen ñi xam yàlla man nga ne ngeen ànd ak Seydi Alaaji Omar Ndaw wala ngeen di ànd ak ku ànd ak Seydi Alaaji Omar Ndaw wax leen alhamdulilah rabbil alamin sant leen seen borom sama bàyyi suma sëriñ Seydi Muntaxa Ndaw daana wax ne mboolem xeet nit yàlla yëpp mu ci biir mbooloom Seydi Alaaji Omar Ndaw dégg wax ji bi maanaa xolomaaw yaa ngi fi nuqabaaw yaa ngi fi nujibaaw yaa ngi fi lafaraar yaa ngi fi mafatul kurus yaa ngi fi xolomaaw yaa ngi fi xaaritin yaa ngi fi bépp xeet nit yàlla mu ci mbooloom Seydi Alaaji Omar Ndaw sama bàyyi suma sëriñ Seydi Muntaxa ma ko waxoon
mu ne bu ngeen xamee bu ngeen xamut su ngeen yëgee bu ngeen yëgut mboolem wilaay yëpp mboolem xeet nit yàlla mu ne yàlla jëmb na ko ci kër Alaaji Omar Ndaw bi maanaam ma fàttay kurus yaa ngi fi bi maanaam labdal yaa ngi fi bi maanaam lafrad yaa ngi fi bi maanaam xaarifin yaa ngi fi bi maanaam xolomaaw yaa ngi fi bi maanaam soxodaaw yaa ngi fi bi maanaam saliin yaa ngi fi bépp xeet mu teel yëpp su ma bàyyi nee na mu ngi ci mbooloom kër Alaaji Omar Ndaw loolu lu ma tekki mooy jamaatan safatan mbooloo mu set mbooloo mu sell mbooloo mu dëggu mbooloo mu garant mbooloo moo xam ne sayidna moom mu ñu garant irshaadan tudamminoo xeerul ba diit ñun suñu mbir ñun tamit garant boo garant si Alaaji Omar Ndaw na seen xel dal xam ngeen seeku xam ngeen jëwriñ yonent bi xam ngeen ko yàlla tànn koo xam ne wax na ne sama kem yi allahu akbar ci xeetu Seydina Muhammad mu ne boo koy lim sa baram duñ buur loolu nag buur waxee mag la buur mooy du jeex xeetu yonent bi ñaata million la kenn xam nuñ toll ñi xam ne Alaaji Omar Ndaw soo ne benn ñaar doo ñetteel déedéet bu fekkee da nga ne benn ñaar ñett kon doo ñeenteel moom jeex na fa la yem xeetu yonent bi yëpp ñaata million ñoo nekk alolu yàlla kenn xam loolu yam ñaata la mu ne man maqaam yi ma toog pour may peese bi ma toog ni le sama maqaam boo ko lim ñi ko xam ci xeet bi buuruñ seen baaraam bi de moom Alaaji Omar Ndaw loolu waxoon fii maññee ko nekk bi maññee la ko wax na seen xel dal maa ngi leen sant maa ngi leen gërëm kon ma dellu tuddi ci Hawa ci Hawa lay dellu tuddi wax naa leen soxwa wax naa leen gadab ma tëjee Hawa moo gën a bon Hawa mooy seetaan dafay fexe ba nga weddi yàlla moo tax mu ne fii sa axlabal Hawa aslamal qalbu wi sa aslamal qalbu daaka sadru wi sa daaka sadru saa xuluqu wi sa saa xuluqu abqadu xalqu wi sa abqadu xalqu abqaduhum wi sa abqaduhum jafaahu wi sa jafahum saara seytaana Alaaji musuñu ci loolu musuñu ci nafs musuñu ci soxwa musuñu ci xadab musuñu ci Hawa garanti nañ ñun mbooloo mi na suñ xel dal da ngeen sant yàlla am nañ lim woo xam ne doog ba ilaa yawmal qiyaamati ko muy xutba xaws bi mooy Seydi Alaaji Omar Ndaw ma tëjee sama baay sama sëriñ Seydi Muntaxa siddiq bi kooku siddiq la siddiq mënutu xutbu de Seydi wax Seydi Muntaxa moo jiwu Alaaji Omar Ndaw yi de Seydi Muntaxa sëñ bee ko wax de mu ne Muntaxa mu ne jiwu laa bëgg mu dox moom jiwu la moom siddiq la moom xalifa la mooy sama baay sama sëriñ Seydi Muntaxa Ndaw moom man nandal faydu Alaaji Omar Ndaw moom ko nandal de gërëm naa ko sant naa ko maa ngi koy ndamoo maa ngi koy faaroo fu mu toll moom maa ngi koy ndawoo ndax li mu ci man gërëm man xam naa ko li Alaaji Omar Ndaw defal ci moom def na ko ci man maa ngi ko sant maa ngi gërëm heure bu nekk su ma xelam ci moom mun ma ko fàtte mukk su ma ko dafa takk Seydi Muntaxa mooy sama baay mooy sama sëriñ moo ma yar ci yàlla moo ma yar ci Rasulullah mooy koo xam ne suñu woon mu ne Muntaxa mi ne jiwu la Muntaxa xalifa la Muntaxa siddiq la mooy sama sëriñ keroog bu ma jaar ci Baba Tenda ba ma jàll géej gi am naa gan goo xam ne fekkee na ko ci man la xeeslu munu salaay bi ma jàll géej gi maa ngi fa toogoon mu ngi fi bu sëriñ sax mu jox mu leeral mu ne moom chauffeur camion la mu ngi rang ndax kon nag yàlla ñu suñu oto daa nga yor jóge ci gannaaw bi ñëw xëy si mu taxaw law ndax kon nag yàlla nit dana wax lu mënu waaye jëf bu jotee li nga mën ngay jëf li wax ñu bëri na de waaye ñu mën jëf jam solo boo si dee ñu jëf rek jëf moo gën a wóor mu tax a jëf na wax baax na waaye jëf gën nag nit dana wax lu mënu waaye bu jëf jotee li nga mën ngay jëf suma sëriñ ñëw bu ñëwee bu jub ni ko wàññee nettali waaye jàng ci mbooloo mi foog naa de mu ñëw ba jub féeri bi mu ne féeri fees na benn oto rek na mën a jël ñu ne waaw oto bu ndaw la ñëw si mu tax a dem ba yéeg borom féeri bi gis benn oto nguur bu jógee si seen soor oto état la mu seen ko rek ne oto bi na wàcc borom sëwri arrière ndànk oto nguuru ñëw ñu dugal ko d'accord sëriñ si yaram ñu tàng sëriñ bi tourné oto bi rek tay ci ndox mi féeri bi moo fa daan jaar moo doon jaar Baba Tenda waaye dafa gërëm si mu tax sax mu gën a xam ne moom mu taal di tumi xaw fu muy taxaw man ta fexe ba teer si mu tax bi ko nikk ku ni rek ne tay ci ndox mi
jaar ci mang yi fa mu jaaroon fa lañ ko sama gan gi mu ne man naa ko gis man ci teg bët kenn man naa ko gis maa ngi Baba Tenda mu ngi nii mu ngi ci mbooloo mi soo jégal sax mu jox micro bi waaye xam na dafa xaw sori mu ne maa ngi gaare waaye seetal oto bañ ñoon kaay yéeg muy oto nguur ana nguur ga daanu na loolu kenn loolu 94 la ana nguur ga daanu na wilaaya du jeex waaye nguur daa jeex ancien marabout ndax mas ko dégg xamu fenn ancien président rek ancien nangam ancien yi dem nañ sëriñ sant ba tey ko monsieur di mu taxaa wàcce gi mu ko wàcce nag moo tax yaram mu ne tay ci ndox mi jàll mooy sama baay mooy sama sëriñ mooy xalifaam Alaaji Xonda mooy siddiq bi mooy jiwu bi maa ngi ko ndamoo maa ngi koy faaroo maa ngi koy déggee sama taalibe yi gërëm naa leen sama sopp yi gërëm naa leen fu mu nekk ci aduna suma xel mu ci ñoom bu nañu ma sopp ñoo xam ne xamuñ ma waaye bëgg nañu ngir yàlla ñu ma leen bàyyi xel ma leen ñaanal ñaan gu gaaw ñaan xaar laa leen ñaanal fu ñu mën na ci aduna ñu xam sama ñaan ak na ci ñoom maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm média yi ñëw fii tey di jël lii maa ngi leen di gërëm maa ngi gërëm rajo bi sama rajo la ñun ay dëkkandoo lañ wax naa ay dëkkandoo lañ gërëm naa ne sant naa leen gërëm naa ñëpp gërëm naa sama doom yi sama njaboot gi sama taalib yi sama sopp yëpp gërëm naa leen maa ngi fàttali loo xam ne damay tabax fi daara man mu ko man ñetti mbir ci laa ne tool yi jumaa ji daara ji jàtt ji jumaa ji jàngu bi ñetti jiim laa am ndewuma ci leneen jumaa ji jàngu bi jàtt yi ndewuma ci leneen tool yi jumaa ji daara ji ba mu ko sa jàng alxuraan lii mën na ñeent fukki at ñoom noonu jàng alxuraan xam nañ jabar ba am ay doom ba tey ma ngay jàngale daara jaa ñu ngi koy tabax mën naa ko nag yàlla jox ma ko sama ko tabaxee mën naa ko de ñi ma xam ne mën naa ko tabax waaye maa ngi ci xooy sopp yëpp maa ngi ci xooy bépp jullit képp ku sopp Muxtaar Ndaw képp ku bëgg yàlla ci Muxtaar Ndaw defal sa wasak ci daara ji may tabax bàyyiwuma kenn nag ku wóolu sa bopp defal ku ma wóolu man defal te lépp soxla ba am rek dugal ko ci nga seet yàlla dana ko faj mën naa ko wax foo mën na ci àdduna bi nag soo bëggee liggéey yàlla ci Sëñ Muxtaar Ndaw dugaloo sa wasak ci daara ji man maa ngi joxe benn numéro boo xam ne képp ku ci bëgg dugal na ko dugal mën na jot directement 77 545 47 35 77 545 47 35 am na Wave am na Orange Money lu ci dugal dana si jot ñi nga xam ne sama mbokki Gambien lañ wala hangal bi 775 545 47 35 775 545 47 35 numéro baa ngoo ku dugal man sama loxo nga koy teg te boo ko tegee fii yaa ngi teg ci loxo Sëriñ Muntaxa ko loxo yaa ngi teg ci loxo si Alaaji Mandaw ko loxo teg yaa ngi teg ci loxo Allah subhanahu wa taala mën naa ko xëy na yiw moo tax ma ko mais mën naa ko tabax ñi ma xam ne ne mën naa ko waaye bëgg yiw moo tax ma koy def maa ngi coow bépp julit bépp soppi képp xam ne soppi nga Sëriñ Muxtaar Ndaw te bëgg nga liggéey yàlla ci Muxtaar Ndaw dugal sa fas ci daara jéemee tabax sant na yàlla gërëm naa ma leen ñaan yàlla seen aajo yi yàlla na faju seen muraado yàlla na mat li ngeen bëgg yàlla jox leen ko fi ngeen jëm yàlla ngeen fa àgg yàlla ngeen te ragalaan ci barke sunu sëriñ Seydi Muntaxa Ndaw bari xuddu xaw si bi Alaaji Ndaw allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim auzu billahi min وقسنا بالفرج والنصر والتمكين والفضل وارتف بنا في قدس بحق لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله وبحق اسمه لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف barke Alaaji Ndaw